dal leen ak jàmm mu mel ni rek comme ni ngeen ko gisee ci image yi mu nekk lu doy waar mu di rek booy militant Pastef yi ngeen gis leen noonu buntu kër Barthélémy Dias nekk Baobab mu nekk nag mbir mu doy waar moo xam ne nemmeeku nañ ko tey jii ginnaaw viola bi nga xam ne moo amoon ci diwaanu Saint-Louis ginnaaw loolee gis nañ nag ndawi Pastef yi yëpp ànd mobilisé wu fi mu toll nii ñu ngi buntu kër Barthélémy Dias mi ngi ci kaw immeuble di jàkkaarloo ak ñoom mais mënu ci dara. ña ngi koy wax rek daan na ko nag yow baax kii ñi ngi ko seqal xamoo ko maanaam militant Pastef yi ngay tooñ xamoo leen ñi nga woo ci guerre woo nga ñu mat a woo ci guerre mu nekk nag mbir mu doy waar moo xam ne meeku nañ ko ngeen gis noonu nii mbooloo mi dañoo bëri torop ca Baobab tey jii ngir rek Barthélémy Dias ñaawte fi nga xam ne def na ko ca diwaanu fa nga xam ne moo di ca Saint-Louis loolu nag métti na askan wa lool ba tax daal nañuy génn jamono ji ñoom sax gëmeewuñ ko maanaam Barthélémy Dias am na problème boo xam ne moom du ko wax ci àdduna xamul ne ñi seqal problème bu laajoon Macky Sall du leen song mukk ci àdduna kon Barthélémy Dias na xam ne tey jii woo na ñu matawoo ngeen gis leen noonu ñu mer nekk en colère di wax ne rek ki la di Bart lépp loo xam ne bëgg na ko nañ ko ci fekk si ba mat sëkk te Bart maanaam réewul dafay jaay réewande waaye réewul benn yoon danga xam ne ñi mu ko seqal ñoo ko gën a réew loolu lépp ko ne ña ngi koy daal di xamle ni ki tey jii ca Baobab mu nekk nag mbir mu doy waar tey jii ñu daal di koy nemmeeku foofee ca buntu kër Barthélémy Dias ginnaaw li xewoon Saint-Louis ak Ndar ak li nga xam ne moo xewoon ca Diourbel ak Mbacké ak fi nga xam ne moo di ca Koungheul ak Louga loolee lépp nag nekk na lu leen metti trop tey jii nag seenu naqar fan koy fajee mooy la ñu wax rek moo di dañuy taal kër Barthélémy Dias ñoom fi ñu toll programme boobu ci la taxaw jamono ji ñoom xale yi mu nekk nag mbir mu doy waar ma jàpp ne Bart nag lii lépp mënoon naa ñàkk ndax politique bi laajul violence laajul dara li mu laaj moo ñu def ko ci fair play waaye def ko ci jàmm ak salaam ndax booy leen wooyee ci aw ay yaa ngi nax sa bopp ndax Macky Sall moo la gënoon a garaaw fuuf te booy dañ ko assumé ba ni mu fi jógee kon jàpp naa ne yow Bart nga nekk ab opposant fëluñ la dara nga taxaw ci booy bëgg a recruter ay nervi di leen fay ñuy attaqué booy kon jàpp naa ne yow bu la booy jekkoo rek da ngay am problème kon Bart maa ngi lay wax ne la am nga problème de problème bu rëy moo ngi sa ndodd bi na nga xam ne ñi ngi ko seqal nga ko ñoo xam ne duñ son duñ tay maam militant Pastef nga ko seqal booy Ousmane Sonko ñoo xam ne Sonko jëral na leen joxe seen bakkan ñoo ñu ko seqal kon tey jii daal booy maanaam boo demee Baobab daal tey moom fees na dellu ko nit ñëpp nag ànd ak en colère di wax maam li gën a doy waar li Bart doon dóori gars yi moo la ñu wax ñoom Sonko namm naa la Sonko bëgg naa la Sonko yee jamono ji loolee lañ toppoo ñoom ñi la mu nekk nag lu doy waar ñu may leen ci ab diggante ngeen daal di koy seetaan soo laajee Macky Sall tuuti day na la ba affaire doo dugg ci parce que ñoo la gën a réew ñoo la gën a dox ñoo la gën a feebar